sëriñ Mouhamadul Amin day wax ni sunu sëriñ di doomi nijaay sunu sëriñ sëñ Mbàkke Buso mu ne sëñ Mbàkke Buso moo ma nettali nee na nettali na ko ne ko li sabab sëñ bi toxoo Tuuba sanc Jolof mooy nit ñi biñ baree ci Tuuba ba ñenn ci taalibe yi denc ay soxna nit ñi ci desit toxoo ci yenn ci dëkk yi ñëw sanc si Tuuba ñi doon tarbiyewu daal di jaxasoo ak ñeneen ña ca des loolu yi daa bokk ci li yàq programme bi mu bëggoon dafa am programme bi mu nose woon dafa am ponk bu ci yàqu mooy li mu bëggoon mooy ñiy jàng xam alxuraan ak xam-xam nekk ci ak wàll ñiy liggéey nekk ci ak wàll ñoom ñaar bëggul ñu jaxasoo waaye li gën a disaat ci moom nag mooy ñooñu di jaxasoo waat ak nit ñi nga xam ne bokkuñ ci ñoom jàngkat yi day bëgg ñu beru liggéeykat yi beru bëggul ñu jaxasoo ci biir loolu ñoom ñoo ñii di tarbiyewu noonu ñii di jàng ñii di bay bëggul ñu jaxasoo nit ñi nga xamante ne bokkuñ ci ñoom loolu benn la ci ba ca desaat mooy dafa amoon cofeel lool ci aji moom sëriñ bi ak siyaari ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba daana ko wax na ko lenn ci ñi daan waxal waxi biir wax na leen lu mbirum aji googu sëñ Modou Lamine nee na am na kenn ci taalibi gànnaar yi Mauritanie ñu bokk ci waa Daymaan ku ñuy wax Mohamad ibn Hamd al Abhami wax ne sëñ bi benn at moom yi rek ca Touba wax na ko ne ko ndax am nga cofeel ci siyaara ji Makka ak Madina nee na ma ne ko waaw ana fu ma koy jële nee na sëriñ bi ni ma demal ca sa waa kër nga waaj te bu at sa mujjug at mi nga ñëw balaa at mi jeex nga ñëw ndax dama bëgg a ànd ak yow nu aji nee na bi ma demee di waajal sama bopp di waajal sama njaboot jékki-jékki dégg yëngutu yi ak tartar yi nee na ma ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun muy coow yu bari rek sëñ Mbàkke Buso nee nag bi loolu amee fër-fër jooju am ci ñaari mbir yooyu muy jaxasoo gi ak bëgg aji ñaar yooyu fees xolam dell moom sëriñ bi sëñ Mbàkke Buso nee daf maa woo waxtaan ceeg man diisoo man ci bëgg a sos béréb boo xam ni dafay mën a ràññatle diggante ñaari kuréel yooyu muy ñiy jàng ñeneen ak ñeneen ñi ci des xàjjale mbooloo mi tarbiyewu ak ñeneen ñi fi ñëw di seet ay dem ñoom ci seen jëm bopp yi mu xàjjale leen diggante ñiy jàng ak ñiy liggéey ñu daal loolu dama ci am xalaat ngir ñiy jàng mën a jàngale nee na booba it la tànn sëñ Daam Abdourahman ngir njàngaleem alxuraan tànn it rakkam borom daaru ngir njàngaleem xam-xam mu bëgg leen a yóbbaale ñoom ñaar ak mbooloo miñ yor ci béréb bu yees boobu mu sos bañ faa yóbbaale keneen ci njaboot gi nag ñi nga xam ne boroomu njaboot lañ ci taalibe yi des fi daal ne ma yow nag kon mën ngaa des fii ci Touba doon magum njaboot gi mu wax ko sëñ Mbàkke Buso ne ko mën ngaa des Touba yow doon magum njaboot kilifa njaboot gi bu fee ñiy siyaare si di andi ay addiya bu ñëw yem fi yow yaay xool daal ba koo ci jàllale si nga ku ci mën a yegg si waaye ku ci mënta yegg si nga téye ko waaye loolu sa xalaatu bopp lay doon waaye loolu lépp ñu yëgoo ko rek maag yow sëriñ Mbàkke nee na ma dëppoog moom ci xalaat boobu nee na ma ne ko waaw loolu de xalaat bu am barke la rafet na incha allah nee sëñ bi daal tàmbalee waaj waaye nag ci suuf di waajtaay boo xam ne feeñut ñu néew daal ñoo ko yëg ci ñi nga xam ne dañoo sës ci moom bi mu ci dogoo nag bi mu dogoo ci dem te boobu fekk ne nee na sama wayjur muy nijaayam yëggagu ko sëñ Buso bi te boobu nee na sama diggante moom daf cee noppi woon rek daanaka daf ma ko bàyyee bu wóor mel ni ajowoowu ma sëriñ bi mu demee ba dogu it xam ne mëneesu ko koo ñàkk yëgal mu dem yëgal ko waaye loolu diis ci moom lool diis ci sëñ Buso bi lool disaay giir mooy dafa xam fiiru buuri Jolof ak seenu ñàkk mën a muñ ndax dañoo wuute daal ak waa Kajoor gi mu nekkoon
naka noonu doomi soxna ya nekk foofa it ba tey duñ jox kenn seen doom duñ joxe seen doom daanaka kon ba tey foofa wuute nañu ko ak waa fii te duñ mën a muñ ku ñëw di jël seeni doom mu doon ragal rek sëñ bi ñu di ko bàyyi ko ci ñaari côté yëpp doomi soxna yi ak caddu yëpp moo di ko takkatoo rek loolu rek la doon ragal moom sëñ bi son tere na ko waaye du tere jëxëran nag dafa ko tere ci gaaral rek won ko daal dafa nekk ci ay yàqu-yàqu nii ngir bëgg rek xelam dëpp won ko sew-sew yi aada yi réew moom yi waa dëkk boobu muy Jolof mu xamal ko it ni ko moom bëgg-bëggam moom mii dëppwut ak seeni aada ñoom waaye boobu fekk na sëñ bi dogg lool rek comme ni nga xam ni noonu la nit yi tasawuf yu mag yi baaxoo dogo ñoom wéyal seenu dogu dañ ko boole ci seen cosaani tariixa naka noonu dogu ci dara bu mu jàgg nga bàyyi ko it ñoom xeetu murtad lañ ko jàppe daanaka dee sax leen ko gënal noonu la sëñ bi laxase ci weeru Sawaal ci atum bay sasin te mooy 1312 dem Jolof noonu la ànd ak ñoom dox ba Mbàkke Bari ngir béréb yi njëkk a jot jëkk ñuy àgg Mbàkke Bari ndox amu fa loolu kon mooy sababu zahir bi tax sëriñ bi toxoo Tuubaa dem Mbàkke Bari mu des sababu baatin bi lu mën a doon mën naa am zahir ak baatin sababu baatin bi nag dañuy wax ne ginnaaw juróom-ñaari at ci bi mu sancee Tuubaa wala juróom-ñaari at yu manqué tuuti biir weeru koor ci atum bay sasin 1312 yooyu ni ko sëriñ Abdul Ahad net la dafa doon def li'tikaaf ci Daaru Xudus ci jàkka jooji sëñ Mbàkke Madina ya salaatu defaroon da moo ko tabax sax ba muy def li'tikaaf fale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu mu jaayanteeg moom ci di ko liggéey bëgg ko liggéeyal liggéey ba mu neseeroon ca atum assasine mu waxee ne waa adhara al xidmata ama jaysasi wa qalbuhu admaraha min asasi liggéey bi mi ngi ko feeñal ca atum jaysasi waaye xolam moom ma ngi ko dencoon ca atum assasine bi mu jaayanteeg moom parce que liggéeyal boobu yi ba noppi ni ko nag dama bëgg a bokk ci mbooloo mii ànd ak yow boobu yonente bi mu koy feeñu mi nga ànd ak saxaaba yi ahlu badar nee na yonente bi ni ko ñii ma àndal leen day la ci daan boole nit faat na ndax tuur deret la ci daan boole nit te tuur deret faat na loola ci mën a boolewaat nag ab natt lay doon boo xam ni nit dem na ba toll fii nga toll ma feeñoo ko nii ma la feeñoo laaj ko lu mu bëgg du bëgg lu dul lii nga bëgg te bu demee ba ci biir du ko mën a dékku te bu boobaa dina fa dox yàqule ba faaw te yow da ngay sama waaye bopp joo xam ne bëgg lu ma la loolu ni ko ñetti weer daal moo la tee doon xutbu zaman bés ni ko tey mën nañ laa tëbal ñetti weer yooyu nga doon ko waaye nee na sëriñ bi ni ko loolu di baax na lool waaye nag sama gis jël na loolu te it ruu gi laa xamul lu mu attan waaye lépp lu sama ruu attan sama jom attan na ko nee na foofee la jaayante ak yonte bi kon ci soobu liggéey boobu ngir am cër boobu nee na yonte bi ni ko waaye dëkk bii da nga koy génn ndax aar nga ko kaaraange joo xam ni dara lu la naqari mënu la fa fekk te lii ngay cër bii ngay sàkku ci ay naqar ak i tiskep ci lay jaar loolu moo sabab ba ñu waree rek ca saase la daal di toxoo fa dem Mbàkke Bari ba mu demee Mbàkke Bari li bu gàtt la fa am rek jaxase yi tàmbali ñu tàmbali ko jaxase tubaab bi ba lay xew ba foofee dañ ko wooyee mu dem Ndar bañ atte boobu ñu atte ci fukki fan ak juróom-ñett yoru safar kon xam naa day mel ni bu fekkee dafa wari rek dem kori diggi tabaski tamxarit ñeenti weer la fa am digg wi ba mu tàmbalee lañ ko woo nga xam ne fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ci atum jay sasin mooy fukki fan ci weeru août 1995 ci la atte boobu am
ci la génn gi Jolof am génn gi foofu mu nekkoon Mbàkke Bari dem Ndar. Sëriñ Bachir mi ngi wax ni sëñ Amsatu Jaxate nettali na ma ni mi ngi fàttaliku benn bis lépp day mbirum bàtt moo xam ni zahir si dina am waaye fekk ne suñu borom am lu muy dogal ba noppi moo sëriñ Bachir wax na ni sëñ Amsatu Jaxate dafa nettali ni ko benn bis damaa fàttaliku sama way jur ñëw ci sëriñ bi di ko siyaare si booba gone la moom sëriñ Amsatu mi ngi toog ci seen diggante ci seen pegg sëñ Amsatu nee na maa ngi bokk na ci la ma dégg sëriñ bi wax ko sama way jur dana ko damay waajal ab tukki bu sori ci jamono bii nu toll nee na sama baay ne ko ndax mooy Jolof ci may dégg ñun da nga faa bëgg a dem nee na sëñ bi ko déedéet bokkul ci xeetu tukki woo waaye ab tukki la kon day mel ne bàyyi woon na xel yoonu géej gi googu te jàppoon na ko ndax mbirum baatin la mu dox diggante ak borom. naka noonu buux buuxloo gi nit ñi daan buux buuxloo ci kawam di raj-rajloo di wej di coow kenn ku ne di ko sàkkoo jox cërub àdduna loolu moom dafa mel ni daf ko daan moytu te bëggu koon. sëñ Bachir mi ngi nettali ni mbooloo murit mu bari mu bokkul nettali nañ ma ni ma am na benn bis bañ gum bañoon buux buuxloo gi benn bis mu ñëw ci jàkka ji nit ñi jëkkante lal sajaada bi ba xaw caa xeex sëñ bi ba mu leen dalloo da leen ne sama sajaada bii de danaa ko teg ci béréb boo xam ni kenn du fa jage kenn du ma ci dimbale kenn du ma dimbale ci lal gi incha allah ñenn ñi naan xaj na dafa bëgg a aji ñenn ñi naan xaj na daa bëgg a dem tukki wax day wéet moom képp ci àll bi xalaat bi nañu am ko ci waaye boobu dafa mel ni tukki bii rek la jubloon a junj mu ngi xaj na tukki bii rek la jubloon a junj ginnaaw bu mottalee Muxaddamatul Xidma ndax sëñ Bachir nee na ma Muxaddamatul Xidma bii moo sabab tukki bi génn gi dem ci géej gi lépp sabab bokk na ci li mu wax ci ay xasida yi ci sababu biir yi moom sëñ bi sababu xaybati an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi wax na li sabab tukki bi mooy yàlla dafa bëgg ma am ci moom daraja dafa bëgg it ma doon kuy ràmmu sama nit dafa bëgg it ma liggéey ca daw mi kon loolu ba tey tukkib géej gi ba tey tukkib géej gi kon noonu la amee ay sababi zahir ak sababi baatin waaye day def suñu borom lum namu lu ne fokk mu wutal ko ay sabab yu muy jaar sëriñ bi mu wàccee Mbàkke Bari la tàmbali ñuy liggéey kër gi sëñ Madu Lamin ne wax na fa ak ñenn ca kàngam ya nekkoon foofa njëlbeen gi mel na ni ñagasug wax am na ci ba àgg ci ñoom ñooñu lenn ci ñoom am na ci ñoom ku wax ni ñun kat doomi soxna yi miinuñ ci sunuy doomi soxna miinuñ ci ñoom lu mel nii ñu ñëw di buur la ci suñ kaw daal ni ñii ay buur képp lañu yu ñëw fii ngir xëccoo seeg ñun suñ suuf sii daanañ leen dégg nag daanañ dégg seeni mbir daal ni wallahi mënuñoo fii duñ fi gis aw yiw ci ñun te duñ dëkkeek ñun ci suuf si nii ci nii ñu mel duñ ci dëkkeek ñun ci suuf si façon waxin mel noonu am na ci kàngam yi koo xam ni loolu la wax ci bi mu waxante ak sëñ bi ba ay ñagas am seen diggante ci bi sëñ bi doog a sañ ci Mbàkke Bari waaye loolu mooy yoonu yàlla bi may ànd ak ay wàlli yoom rek jamono bu ne day ànd ak ñoom ci melow jalaal ak jamaal ci melow jalaal ci la leen di seeni noon di feeñoo yoo xam ni dañ leen di weddi waaye loolu fiir gu suñ borom fiir ci ak nitam la ngir bañ mu jàng jëm ci kenn ku dul yàlla sëñ bi ci doyloo gum doyloo yàlla ak wan gannaaw mbindeef wax na yàlla ni ko man huka afdalu min al ihsaani min malakin aw jinnin aw insaani ma ñaan la nga gàntal ma moo ma gënal rafetal gu ma malaayika defal mbaa jinne defal ma ko mbaa nit defal ma ko li kaw ni man ayka huwa al xataaya li mahwihi al uyuba wal xataaya wa kaw ni ihsaani al bariyati al hijab ngir yow su ma la ñaan la nga gàntal ma loolu mooy jëmme ak may ngir dafay far ay ayib di far ay ñaawteef wa kaw ni ihsaani al bariyati al hijab te rafetalu mbindee fi kat kiiraay lay doon gu dox diggante nit kañ rafetal ak borom te loolu dara jël moo tax nee na ma ñaan yàlla mu gàntal ma
moo ma gënal rafetal gu min def rafetal jëm ci man moo xam nit la mbaa jinne mbaa malaayika kon yàlla dafa baaxoo ànd ak ay waliyoom ci sifatul jalaal ak jamaal jalaal ji ci lay koy ay noonam di feeñoo ak mbañal dox seen diggante ba nga xam ni du xeemem ci ñoom dara du xeemem dara ci kenn ku dul yàlla waaye ci sifatul jalaal bi melaw jalaal bi jamaal bi ci la ko sunu borom yi feeñoo ba am ay soppe yu ko sopp womatu jëm ci moom yàlla tàggatal leen ba mu mën a liggéeyal yàlla ci ñoom ñaari melo yooyu noonu la nit yàlla yépp di doxe yonente yi ci lañ daan dox awliyaaw yi ci la ñuy dox kon ni ñooñu feeñe di wax ak moom waxe ñu ñagas ñii iñaane ko ñii jublu ko jaxase noonu la beneen qualité feeñe boo xam ne ay kilifa lañ yoo xam ne dañuy ñëw di sàkku si ak cofeelu sëñ bi sàkku féete ak moom délégation di ñëw lenn nag ci kàngam yi di ñëw di ko siyaare si waaye nag rambaaj yi kon dañuy continuer ñoom itam seen programme di continuer seen liggéey rek noonu lañ continuer seen liggéey ñiñ mën a jokkool ci waa gouvernement bi ñuy jokkoo ak ñoom ndax caddo yi fi jëkk nekk yi fi nekkoon daanaka ci doole lañ daan dund ak di dund ci nit ñi bu gouvernement tubaab bi ñëwee nag ba noonee ñu daan jékki-jékkee ni kirtim ab dëkk nangu lañ yor mënatuñ ko duñ man lu dul occasion ci jaxase yooyu jaxase diggante nit ñi ak gouvernement bi ngir ñu mën a am occasion bu ñu lekkee alal nit ñi ndax foofu ci loolu lañ daan sukkandiku waaye fee nag jaxase rek kii da leen a bañ kii nanguwute joxe li mu war a joxe diw mii fitna ju rëy mën naa bàyyi ko ci moom kii mii nit ñi dañ ko fonk di ko kopp-koppal léegi mën na fi andi lu rëy rëy mën na fi andi ab guerre te boobu sëñ bi daa bari mbooloo bari ay talib ñu di ko màggal te teg ko foo xam ni mosuñoo gis ku fa teg kilifaam ñu lépp ñuy ko leer laal tubaab yi ni ko nag seen kilifa gi bu leen digaloon ñu xuus gi sax dañ ko xuus ñaar bay mbiram mën naa lent ci ñoom ci mbirum ña ko jiitu woon ci ay sëriñ ndax comme Maba Jaxu ab xeex la jihaad la woote woon Maba it dafa mel ni ku ñëwoon rek ñu di yeggale xare yi Alaaji Omar muy càll la xare goo xam ni sax na fi lu mat téeméeri at jihaatu Cheikh Omar mi ngi jokkaloo ci jihaatu Souleymane Baal jihaatu Souleymane Baal mi ngi jokk ci jihaati ku ñuy wax Nasiruddin ci Sahara bi Nasiruddin dafa jubloon na roy ci kilifay jullit yi ci njëlbeenu islam noonu la rambaaj yi demee jokkoo commandant bu Louga ak Jolof doon Leclerc mu doon ko manqué ku tooy koo xam ni mbir yi du ko lijjantil boppam day jàpp ci lañ koy wax rek te boobu turu sëñ bi àgg na foo xam ni ak bari taalibe yi foo xam ni maanaam ku xamut mbiram rek foog nga ragal ko ñu daan dégg it ni mu woyee fale mbiri àdduna yëpp ku xamul dëgg-dëgg mbiram foog nga ragal ko waaye ku ko xamit da nga xam nag ni mu woyee fale mbirum àdduna ak ni mu bañe ab xeex daan faral di naqarlu lool sax wàllu yi nga xam ni ak borom xam-xam yi daan jihaad ba seen mbir mujj naax saay loolu daana ko naqar loolu ko xam mbiram daanaka da nga xam ne loolu du mbiram waaye ña ko xamutit fokk ñu di ko tiit rek waaye ku ko xam de da nga xam ni buñ ko yóbbuutoon ca géej géej bootul moom mooy demal boppam ba ca àll boo xam ne kenn du fa mën a agsi mu nekk fa dafa jaamu yàlla mbaa mu dem ca Kaaba ga dëkkaaleeg moom ngir wet ak jaamu yàlla ndax daanaka géem moo ko gën loon ak fes te loolu laabiire gi mu laabiire Alburi buuru Jolof ak lam jëkkoon a laabiire Lat Joor moo ko fa jiitu woon ab tegtal la ci bu leer ndax lam jëkkoon wax Lat Joor leer na dañu ko woon da ngay bàyyi gàngoor gi lépp te ñu jaamu yàlla bu bàyyi yàlla daan la may lu gën li nga doon sàkku Alburi bi mu ñëwee
lu mel ni lam tontu woon Lat Joor la ko tontu ba noppi joxaat ko meneen misaal ndax dañu ko ñii di xëccoo ak gouvernement France bii de ni ma leen mën a misaal ñi ngi mel ni nit koo xam dafa jël ay kuuy yeew leen di leen yafal ngir bés bu mu leen di xaare di leen di sonn lool ci dund ba di ko raay ngir bëgg xayma am xaymatif lool ci mu duuf waaye xar yi dof guñ dof mujj ñi dañanteeg moom ci di ko tere ñàdd bi defe ne ñàdd bi mu leen ñàdd lay sàkku si kooku muñ gamuy muñ ci dañ googu ñu koy dañ du dara lu weesu rek di ko waaj xam ne am na bis sàngam bu ko soxla te buñ ci àggee mu am li mu bëgg rek daanaka noonu la joxe woon misaal ci tubaab yi tekkeeral gi ñu tekkeeraloon man giñ mënoon a ñëw ñi kirtim lépp nangu ko ba noppi di tey lépp dañoo bëggoon a nekk ba jàngat réew mi ba xam ko ba xam ni ñuy doxe képp waaye nangu ko lu leen yomboon la ci njëlbeen ka ngir ngànnaay yaag nañ ko waajale daal loolu lépp nag ci dégguk sëñ bi ak ñaw xelam dafa xam seen capacité ak seen qualité ba moo ko gën a xam buur yooyu nga xam ne buur yi àddina la yoon yu daan xëccoo képp sëñ bi ni leen xëccoo gi ngeen di xëccoo ak yéen itam noonu képp la demee nii ma leen wax rek la demee ñiy tudd ay jihaat ak yooyu yépp de daanaka musiba lay doon moo xam ne bu ñëwee ca kaw kookee ko doon wax rek ci lay këpp noonu la biiram meloon waaye nag yàlla mooy def lu mu bëgg lu na ko wutal ay sabab rek bi lekk larka moomu doon xaakimu Louga te mooy commandant Louga bi mu demee ba reconnaître li ko rambaajkat yi wax nag la yóbbu xibaar bi ci gouverneur général ca Ndar waaye gouverneur boobu ku tey la daawul jekki-jekki rek ni sabax ci mbir waaye dafa dem ba am luy nuru preuve bi moom la Sëriñ Fallu nettali ni Sàmba Lawbe dafay ñëw Jolof ma Abduloo ku ñuy wax ma Abduloo daja fa ak moom Sàmba Lawbe waxtaan ak moom ba ni ko sax Ndar maa nga fa doon defarlu ci ku tudd diw sàngam sama kaase léegi ma Abduloo jàpp tur woowee ba mu demee Ndar dem ca kooku laaj ko xamal ko ni ko Sàmba Lawbe sama xarit la waxataan ak moom ba ni ko du dafi doon defarlu ab kaase bi ko am ni ko anam moo xool ndax baax na bi mu gisee kaase bi jël aw kayit mel ni luy essai ci la ko tamponné ci aw kayit fexe ba lem kayit woowee yóbbu ba mu lemee kayit woowee yóbbu nag ci la bind ab bataaxel boo xam ne dafa bind gouverneur bi général bi ni ko man Sàmba Lawbe bi maag Ahmadou Bamba noo ngi lay xamal ni nangam baal wan ko ne daal ba yóbbu wàcc ndax ñun jihaat moom tax a jóg loolu nag day mel ni mooy preuve bi nga xam nag ci la gouverneur général bi sukkandiku nag ba jàpp ni kon nag lu wér na li ñu koy tuumaal dëgg la léegi bëgg naa jihaat ngir moom yor na aw kayit wuñ tamponné te bind nañ ci turam loolu tax mu bind bataaxel commandant Louga yónni ko ci sëriñ bi ngir mu woo ko mu woo sëñ bi mu ñëw pour waxal boppam boobu sëñ bi dafa am ngànt te dawul def dara ci lu dul ndigal mu yabal borom daaru moo doonoon rakkam di loxoon di jooram mu wujjil ko waaye ci li sunu borom di dogal dafa mel ni rambaajkat ba doon jaxase daa jaxase waale ba sikkloo gouvernement bi ni leen même bu ngeen ko woo du ñëw te bu ñëwoon it du siggi xool leen ngir xam na loolu ci sëñ bi tax sëñ bi loolu da ko daan def ak waaye faram adduna la du siggi xool kenn bi mu dikkul nag maam Thierno dikkal leen buur bi daal di gën a mën a wéral nag ni kon liñ ma doon wax nag kon dëgg la daal di mer daal di jox ndigal commandant bu Louga ni ko nag na waajal ab arme te dem jëli ko mu daal di waajal ab arme boo xam ni sikki sakki wutoon ci ne ab xare mënta ñàkk am ndax am na luñ jàpp ci moom loo xam ne sore naa fa mu nekk lool waaye sëriñ bi yëgu ci dara bañ leerale ko noonu nee na mu wax ni xamoo ni mbir mi sama ñàkk ñëw toll na leen foofu daal di yebalaat borom daru yoonu ñaareel ngir mu leeral ko commandant Louga boobu ne ko ngànt rek ku téye woon waaye bu fekkee ñi ngi koy ittewoo ba léegi moom mën naa ñëw waaye buñ sonal seen bopp buñ yàq seeni alal ak di sonal seen bopp ci waajal ay ngànnaay ndax fii ay amu fi ab xeex it amu fi
borom daaru dem fekk leen jeewal sëñ Bachir mi ngi wax ni sëñ borom daaru ba mu demee ba jàkkaarloog commandant bi daal di wax làpputoo bi te mooy interprète bi li ko tax a jóg nee na bi mu waxee ba bàyyi dafa gis commandant bi tontu loo xam ne dëppoo wut ak lii mu doon wax moom borom daaru nee na ma xam ni kii bi interprète bi dafa soppil samay wax nee na ma xam lii moo sabab lii lépp li xew lépp ko sabab nee na ma woolu ma dem ca ku ñuy wax Baraan Jaw sàkku ci moom mu interprète ma sama diggante ak moom nee na bi mu ñëwee mu wax xaakim bi muy commandant bi ne ko dafa tuumaal kii doon interprète mu bëgg wax li mu bëgg a wax pour ma leeralal ko nee na commandant bi ne ko bismillah ne ko acca nee na bi ma ko leeralee ba mu ko leeralee ba mu dégg ko la nekkoon ci kanam gi ci ak soppi ko dafa daal dañ ma gis mu daal di kanam gi soppi ko nee na mu ne ma li nga def baax na ndax man waa ji waxewu ma ko woon nii ne ko ginnaaw noonu la demee kon du ma ñëw waaye fii laay sax léegi nga dellu ci sa mbokk léegi jox ko bataaxal bi pour mu ñëw fii ëllëg daane ko léegi mën ngaa ànd ak interprète bi pour mu won la yoon waaye fekk kooku nee na ci rambaajkat yu mag yi la bokk borom daaru nee na rambaajkat bi mag boobu bi mu xamee ne xam naa mbiram dafa tàmbali di sàkk pexe léegi ba bëgg duma àgg ci sëñ bi te waxtu yi ñu jox faatut ngir bëgg daal waxtu yi wees waxtu yi mu war a wis wees ngir meneen lënt am ci lënt moom doon lëntal mu yeexantalu di tayallu ni ma nag léegi tàngoor yu mënuma ci dem nee na entrepreneur bi ma tàngoor yu mënuma ci dem da ngay xaar ba kër gi sedd nee na bi kër gi seddee ñu génn tuuti mun ma léegi duma dem te réeru ma te booba reer nee na kenn taalagu nee na ginnaaw bi mu ne ma damaa gëmmentu léegi daal demal bu fekkee da ngaa yàkkamti ànd rek kii mu ànd ak yow ginnaaw bu mu ko wanee weneen yoon nag bu bokkut ak yoon wi ñu war a jaar borom daaru nee na mu boole ma ak benn waaye ba noppi dénk ko ca suuf pour mu réeral ma ci lëndëm gi waaye sëñ borom daaru ak jàpp ndeem ak dalam lépp nag dafa am ñaw goo xam ne kenn mënu ko war borom daaru nee na ma xam nag mbirum waa ji ma daal di koy bàyyi daal di sukkandiku ci biddiw yi daal di jublu rek seet biddiw boo xamante ne nett dafa tim mbàkki bari boobu sëñ bi nekk ma jawal ko ba booru njël laa fa àgg nee na ma fekk sëñ bi mu nekk ci jullikaay ba bagage yi takk na ko ba mu war ko taalibe yi it ñu ngi dajaloo war a yenn bagage bi rek ñu ngi taxaw ñoom itam nee na bi mu jëkkanteeg man laaj ma ni ma noo def nee na ma wax ko li xew nee na bi ma daan àggal mu dog ma ni ma mbir mi lënt na te tilim joo xam ne aajana saabu bu mag ak ndox mu bari ak fóotkat bu am doole waaye nag andil ma fas wi rek nee na ma andi ko fas wi mu daal ne kon dénk naa leen yàlla mi nga xam ne luñ ko dénk du sànko kon léegi dénk naa la xam-xam ak xamle ak mbay mi njaboot gi it ñëw noonu ci sa loxo kon mën ngaa nekk fii li fekk mi ngi mën a nekk boo demee ba àggale li ngay def mën ngaa dellu bawal boo demee it mën ngaa seet bu la neexee nga sanc Touba wala fenn ci sanc yi ma sancoon rek fa la ci neex nga tànn ko sanc fa daal di war jëm ci ñoom ànd ak jox lépp sunu borom tabaraka wa taala li nga xam ni lépp ci loxoom la nekk jafandu ci alquran ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofee nag mu mel ni àdduna fa la ko tàggoo rek ki mboolem rafet-rafet yam ko daan jox ginnaaw bu mbooloo mépp fàqee jëm si ci moom mu mel ni li suñu borom wax ni baabun la baatinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibali al-azab kaw gi nii day mel ni lu metti loolu mu mel ni àdduna daf ko wut si woon ginnaaw bi mu wéet ndax fukki nit képp la àndal dem waaye nag lu naqari murid yi ci bis boobu rek neex na ahlu badar ñoom ndax ñoom bis bi mu tàggook ñoom rek la daal di jaxasoo ak waa ahlu badar ñu ànd ak moom
mooy ruuy malaayika yi nga xamante ne ñoo doon jàpp yonent bi ca Badar loolu ci lay waxee ànd boobu mu ànd ak ahlu Badar ci liggéey boobu ci lay wax ne asiru mahal abrari xiina asiru wa dhanna al ida anni hunaka asiru maa ngi dox ànd ak way baax yi ca de ba may dox waaye noonu yi ñoom jàpp nañ ne maa ngi ànd ñoom di apprécié masiri mahal axyaari lillahi bin nabi wa maa li gayrillahi awdu masiru muy sama dox ànd ak tànneef yi jëm ci yàlla ci daraja yonente bi wala boog ci kat ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye musuma dox mukk jëm ci kenn ku dul yàlla وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي القرآن قد نزل من ابتداء وخرج عنده نزولا سبحان رب كريم جاتل كرما بأن أولاشم قرآنا هداه جل من كان لإليك الله جله ومن توسل بالمعيل وقبيلا عليه بالآلي والرساب والفلالا لله قد تبت خيرا وهو يغفر لي سندي ويسر هيدي بالتي فليلا لو تجاد وتأتيني إجابة دنيا وأخرى ولا أقي به بدلا حبلي مرامي يا وهاب دون حنن وتأتيني برسول الله كل